saaru fang madaniyatun ko jóg madina la arbaan ñaan la waaye soroon ak nit ayatan ci kaase bismillahi rahmaani rahiim ci tuddu rahmaani kariim ñu daal ñu ci àdduna ay ñu daal ñu koy ñu daal ci àlla tafaari lay ma sawaati wa fi larli saaru yi kooku lu ko wasal wàcc na ci xare Bani Qurayza ak Bani Nadir yonent ba ko waa Makka génnee Makka mu gàddaay dem Medina dafa fekk yahud yi Bani Qurayza ak Bani Nadir te yahud yi leen indi Medina mooy jàng nañ ci téere yi njëkk yi ne yonent bi nga xam ne dana ñëw ci mujj ak jamono Makka lay juddoo waaye yàgg dama gàddaay ñëw Medina ñu ne ñun nañ toxu ci Medina nekk fa bu ñëwee ñu ànd ak moom te bañ ñëwee Madina fekk fa Laws ak Xasraj ñi yaari jiit yoo xam ne ñoom it dañoo noonu di xeex nañ téeméer bañ ñaar fukki yonent bi soog a ñëw Qurayza ànd ak Laws Banu Nadir ànd ak Xasraj ba yonent bi ñëwee Laws ak Xasraj yëpp bokk jébbalu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ay jullit Laws ak Xasraj xamatul yonent bi tudde leen Ansaar ñu nekk di benn de gannaaw bu ñu noonu téeméer ak ñaar fukk ba nga xamee ne ñoom mujj di Ansaar nag yahud yi gëñu woon ak ñoom nekk fay ga dikki ñu ñëw ci yonent ne ko ñun daal dañoo bëgg a wóoluwante yow duñ xareeg yow duñ dimbale koy xareeg yow te boo xamee xew-xew danañ la dimbale ci sa yow waaye ci jullit ñi ñun danañ ko def suñu wàll lépp loo xam ne soxal na leen daal lu jullit ñi def daal ñu dinañ ko def suñu sax yow itam bul xareeg ñun bul dimbale koy xareeg ñun te bu ñu amee xew-xew nga dimbale ñu yonent bi nag ñoom téere boobu ñu nekk fa wóoluwante yonent sallallahu alayhi wa sallam boo xamee ni dee war na ci jullit ñi yonent dana yónnee ci ñoom ñu joxe seen dimbal ñoom it su leen dee waale dana yónnee ci yonent jullit ñi jox leen dimbal ak ñu nekk ci loolu ba xare Badar ñëw ba xare Badar ñëwee ñu gis dimbal la yàlla dimbale yonent bi ñu dal ne kii mooy yonent bi nga xam ne moom lañ doon tudd ci Tawreet suñu ndambaraaya am daal di xeexalaat seen jaayante boobu ñu jaayante woon ak yonent ñu xeexalaat ko wëndërëg ba xare buut ñëwee nag nattu ba caaxaan am ca ñu daal di yox-yoxi naa xamuñ ci yonent bi yàlla am déet ndax bu fekkoon ne yonent bi yàlla du ko wàcc te lii dal saaba yi dal ko te xare buut ndaxel ga jullit ñoo ko jëkkee ñoo ko mujjee wëndeelu ba xew ci diggante ba te yàlla sayid loo ci ay saaba yi ñoo doon ñëwét dara ñooy sayid ngir la nga xam ne yonent waxoon na ko ca Badar ba loolu amee nag yow ñu daal di ci ko dëreen yonent dem fekki Abu Sufyaan ca Makka jaayante ak moom ci ànd ñëw xare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ defee loolu ba Abu Sufyaan fekk xare Lahzab ñëw ak fukki junne ci xare ñëw wër Medina de gaw Medina ci wàll bu nekk te yonent dafa gas xandak lam gas dox diggante ak ñoom ba duñ mën a dugg ci dëkk bi moo tere ñu mën a toj dëkk ba ba nga xamee ne am na ñaar fukki fan te mënuñoo jàll ngatu la xanaa di tànniyante ay test rek gannaaw ga yàlla dimbali yonent ba nangu ñaanam wàcce sedd boo xam ne mësuñ koo gis suñu ngelaw loo xam ne tas na seen mbaare tasaare seen bagage yëpp yàlla sànni itam ay ragal ca xol yi kéefar yi ak ñu daw ñibbi la dawee woon ca saaru la saab te Abu Sufyaan dawee ñibbi nag ba yonantu wàññeeku di ci Medina dugg ci ne jabaram Ummu Salamata di sangu dee sang genn wàll ak yaramam rek di ñu romb ko nee ko ay yéen di ñu wàcc yaram malaaka yi day wàcce guddi yonent ne lu def mu ne Bani Qurayza yàlla na ñu dem Bani Qurayza de yonent daal di yéeneelu ne Bilaal yéeneel xayra laay irkab yi gawar ak yàlla gi war leen yonent ne bu kenn julli takkusaan lu mooy Bani Qurayza nga julli di takkusaan de te booba takkusaan jot na ñenn ñu ne gaaw a dem rek la santaane daal di julli takkusaan solo waat ñaa bañ a julli takkusaan te ca dee dañu soog a julli takkusaan ca Bani Qurayza yonent ne ñëpp jox nañ dañu àttee Bani Qurayza nag ñu daal di gaaw tax a jeex
ñaar fukki guddi ñu tëj ci seen tata bañ a génn dañu amee ñaar fukki fan nag guddi ba mujj su Sayd ibn Hudayr seen sang ne leen na ngeen topp sama ndigal te bu leen wuteeg man nangul leen ma tey rek te gannaaw tey bu leen ma toppati ñu ne ko loo mu ne nañ def leen nañu am ñun ñëpp dem jébbalu ji waajile ndax xam ngeen ne mooy yonent bi Tawreet doon tudd mandarga yi Tawreet waxoon yëpp feeñ na ci moom kon nag duñu rëy duñ añaan nañ dem rek jébbalu ci moom ñu ne ko loolu duñ ko def duñ wàcc suñu diine ji jëkk ji di dem ci diine ji weer ñoo lànk suñu téere jëkk suñu yonent jëkk kon nag duñ dem di toppe mu ne leen nañ def leen ñaareel ba nañ def lii bor tey ji big affaire la ci li ñaa nga sàggan xam nañ ne ñun duñu xeex affaire nañ dem yongaan leen ci affaire ji bon bóob leen ah ñu ne ñun duñu yàq suñu affaire ñu ne nangu leen ñetteel bor lan mooy nañu rey suñu doom yëpp ak suñu jabar yi te ku mën day nu gannaay rek bu mu fi defati ñuy dem nag ci xeexal waa ji ndax bu ñu am dara lu ñuy xalaat suñu gannaaw ndax ci daal ko am dara looy xalaat sa gannaaw doo mën a xeexal moom ndax ñii daal xalaatuñ dara mel na nit dee leen gën a dund ah ñu ne ko rey sa doom sa jabar la du jëriñati loolu duñ ko defee mu ne ko nag toskare ñëw na ci yéen te suba sa yonent bi ne leen ubbi leen tata ji sa wàcc ci sama atte lu ma atte ci yéen rek ngeen nangu ko ma wéyal ko ñu ne ko loolu daal ñemewuñ ko ndax yow sa atte dafa xiis waaye soo ñu tànn looyee ñu tànn ci sa saaba yi ku ñu neex mu atteel ñu loolu daal nangu nañ ko yonent ne may naa leen kenn ci sama saaba yi lu mu atte ci yéen rek ma wéyal ko ci yéen ñu ne ba nag jàmm di kën a Saadu no barata suñ xarit suñ gëñoo ci jamono ji yàgg ba tey kooku moom wóor nañ ko nañu atteel fekk Saadu jamoon nañ ko ca Badar jam ba ñu di ko ragal muy wét di wét ba ca xareb Lasaab ba nga xamee ne xareb Lasaab ñëw na te yonent ne lu yàgg noon yi suñ xareet su ngeen xareetee ñoom yéen a leen fekk waaye ñoom dootuñ dikk mukk këla gëjë itam fa takk xare jëm ci yonent bi xareb Lasaab la mujj yonent ne bu ngeen xaaxatee ñoom rek yéen a leen fekk saa bi ñibbi ci jëkkëram ne yow yàlla sama jam-jam bii ma amoon te uur bu fekkee ni xare yi yonent bi xare noonam yi dara des na ci yàlla nag moo dundal ma xaracca bu fekkee ni xare bi yonent bi xare noonam yi jeex na nag sama jam-jam bi yàlla na wuññi ndax ma sëy jam-jam ba daldi wuññi te ba yonent yi dem Qurayza te mën nga dem yonent daf ko sampaloon derge na ci di jàkka jam ndax man bët bu set mu di ko seeti fu jege ba nga xamee ne loolu am na nag ba nga Qurayza te ne Saadu moomu lu mu àtte ci ñun rek nangu nañ yonent ne dem leen wooy Saadu ñu teg ko ci mbaam mu ñëw ba ma àtte yonent ne jóg leen ci seen sang ñu jóg wàcce Saadu de mu ne ko Saadu Qurayza te ne sa àtte lañ bëgg àtteel ci ñoom mu ne ko àtte naa ci ñoom góor gu mën a xenu gannaaw ci ñoom rek nañ ko rey ñu ci def nañ leen jàpp def leen jaam de yonent ne géñ naa ci ci yàlla sama bakkan bi àtte nga àtte ba nga xam ne moom la yàlla gëdëm ca kaw asamaanam yi rek ñu daal di wéyee ci ñoom àtte boobu jàpp góor ñi nga xam ne mën nañu xenu gannaaw ñi juróom benn téeméeri góor ñu jox leen ci ñaari Abi Taalib ñoom ñëpp mu rey leen soob leen ci seen kamb ga ñu ko def ñu jàppale jaam am ca xam ne yonent daf ko yónnee ci biti réew jënd ci gannaaw yi di jeex wala sa tàngoor ñoom jeex nañ ñaari jiit la ñoon ban ma ngir ñoom ñoo def yonent ne leen may naa leen ngeen génn réew mi suuf si noonu dootuma ci def ngeen wala ci ngeen wala génn leen réew mi te ku ci nekk mayuma ko ci alalam lu may sëf genn gëléem rek ku ne na sëf diis gëléem ci bagaasam dem ak moom la ca def ñoom béy ci maal la ñu daal di nangu sëf seeni bagaas waaw daal di teg dem dëkki Xaybar gannaaw bañ dëkkee Xaybar itam Sidina Omar moo leen génne Xaybar ñu dellu Saam itam safara dana leen fa fekk yóbbu leen safara te leen Sidina Omar bëggee génne Xaybar ñu daal di bind benn téere ne ko ñun yonent bindante woon naa ñun ne dañuy sax fii ci Xaybar ba xaw mooy leen yenn seen yonent waxu ko ñu daal di ko indi téere boo xam ne yonent ko bind daal di ko sos Sidina Omar seet ko mu mel ni
téere boo xam ne ah ba Omar bëgg a jaaxle mu ne ban bind ka ko bind xam nga yonent daawal bind téere bu ne dinañ wax ne jiwa ko bind ñu bind ci téere ba nag ne Ikrimatu doomi Abi Jahl moo ko bind Ikrimatu bokkoon na ci bind ki ci yonent dina am waaye moom ci fatu Makka la soog a jébbaloo ñu ne yonent bindaloon na leen ca Xaybar ca arab Bani Qurayza ne nañ sax Medina ba xaw te Ikrimatu ko bind xamante ne sax ngeen noonu yàlla yi Ikrimatu booba ñu fa la nag ay bind ko def yonent waaw ñu soog a wax nag ne wax dëgg yàlla dañoo bëggoon a mucc rek waaye téere bi ñoo ko fa yonent ne yéen Omar ne leen jënd leen yonent noonu na leen daañu dem leen Xaybar te Xaybar daañu leen fa génne ñu ne ko waaye loolu mbóosóor loolu rek ci Abdul Qasim mu ne déedéet waaw yonent du wax mbóosóor de maa ngi ci xaw ma xawaay yu wéy laa waaye waa Omar leen génne Xaybar itam safara leen fay jëlee yóbbu leen safara te xew-xew boobu la saar wi wàcc buur ne sabbaha sellal na lillaahi yàlla maa fi samaawaati la ne ci asamaan juróom yaar maa fi la dee rek juróom yaar woo moom ala du maa ji nag ci nguuram ala ci maa ji rek ci njëkkeewam woo moom la ci mooy buur bi nga xam ne axraja génn na mu ne sina ñaa nekk frawet nañu ñaari ci gaal yi ci ñëpp téere de banu Nadiir yàlla leen génne Medina waaye du yéen de liggéey yi di tukki ci këppeel li awee xasri ci ngeen de nag fangama fanga bu jëkk yonent fanga leen ñu jóge Medina jalaal ne jëm saam juum na foofu yonent fanga leen ñu génn Medina dem Xaybar Omar leen fanga Xaybar ñu dem saam le maa zanantum dootu leen woon an yaxrujoo bu ñu génn de jullit ñi ba ñuy gàddaay di ñëw Medina ñëw doole lool foofu ñu xam ne dañ njëkk ba mën a génn yow ñu Medina rek wasanoo dañ boolu ñoom annahum naka ñoom maa yaatum aji tere la leen su soonum ay takk seen ñu ne laay ci mbugalam yàlla de ñoom yowoon nañ ñoom boolu woon nañ ne moos dara mën de indi mbugal ci ñoom waaw taw la te dikka leen yàlla mina si la ko yàlla si boo te fa fa toq mu ci seen xel de yàlla def baa am de ji dikka waaw alkare dafay bette faw de foofu fen foofu yu doon foofu lay bàyyi ko wa kasafa tam tamit ci xulóom yi ci xol seen bu ba ragal ya yàlla tamit ci seen xol ay ragal gannaaw bu ñu rayee gaaw yi nu la trop ci nga xam ne moo doon seen sang kooku yonent dafa toog bés rek ne man di kaaw yi nu la trop ana ku may sagal kaaw yi nu la trop de lawam jéggi na daye ci man waaw Muhammad ibn Maslamata ne ko maa la warlul ne danaa rey kaaw yi nu la trop waaye nag nañ ma may ma wax lu ma neex nga rek baag ci def samay plan bu mën a àgg ci rey ko yonent ne ko may naa la nga wax lu neex ñu ñëw ci kaaw yi nu la trop ne ko man de soxlaa ma indi mu ne ko lan mu ne ko ñun suñu waa jaa ñëw rey laajam xaral mu du jeex bët bu seen laaj nañu xaral daal dama naa ma dara lu ma joxe ma ñëw bëgg nga lebal ma xam nga yàgg da ngeen ko wacc rek mu ne ko daal ñun topp nañ ko léegi waaw lan nañ ci daal ñeeg nañ daal dañuy dem daal ba seet ba xam lu yàlla def ak ñun mu ne it lu yàlla def ak yéen lu ma yàgg da ngeen ko wacc mu ne ko lebal ma daal laa wax man mu ne ko loo may tayle ma sa jabar mu ne ko góor gu rafet ni yow kenn dana ko tayle jigéen mu ne ko tayle ma say doom mu ne ko tayle sa doom dafa ñaaw boo liggéey ñu di leen ñaawal naa leen seen bay dafa soxla woon tayle leen mu ne ko loo am nag pour tayle ma mu ne ko man de sama gànnaay gi rek laa am mën naa la ko indil tayle la ko mu ne ko demal indi daal Muhammad ibn Maslamata def ci këram daal di gànnaayu topp guddi ñëw fekk na kaaf te dëgg ci ay buntam bu fëgg buntu ba kaaf di jóg jabar ji ne ko bul jóg buntu bi ne ci ko fëgg ñu koy fëgg dégg naa deret ji tuuru jabar ji bu xaabale wa mu ne ko xanaa danga daw kooku sama mbokkam lankaaru ni moo xamte kon ci ngoon mu di ma leb li nga indi leb tayle moom la mu daal di hubbi rek mu ne kaaf mu ne waaw mu daal di fëgg jar daal di dem nëbbu ba sori doye déggati dara mu ne waaye waa ji rey na ma mu déggati fa baat ba tollu mu ñëw fëggati jeneen jar da dagg bopp ba daal di nekkati bopp ba daal di nekk duggati waaw gafakaam néeg ba taa xam kaw la woon nag kontaan na da yàkkamti parce que kale yi ñoom mu daanu tànkam dem waaye te mu wattu bës ba fi baax ci Yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko rey naa noonu yàlla ba
waaye sama tànk damm na yonent ne ban mu ne fii yonent raay ko rek tànk ba mel na meloon kooku mooy Kaab ibn Ashraf ba nga xamee rey nañ Kaab ibn Ashraf nag te moo doon seen sang ñoom ñëpp nag ñu fees ak ragal yu koy bona danañu rappal ku yoo doomu ay néeg seen bi ay di ci yoxo seen waaye di moom ñu naag yoxoy ci liñu ñooy rappal seen néeg ya nag ci ci ne lu rafetoon ci sa néeg rek nga dajji lu rafetoon ci sa néeg seen néegal yëpp waaw ñu di ko dajji rek ngir xam ne waaw dinañ génn nga dina tooñaa nañ ko jullit ñi di rappal ci wàll ñoom ñu rappal seen bopp ci wàll waaw tadiroo xalam leen yàlla la taari yéen waram ci ci xol de yéen ñaam ci ci xol seet leen ci jëli jëf bu baax noon bi nga xamee ne yoon dooleem ñu ngi ñibbi ci rappal ci wàll ay noonam ci rappal ci wàll walaw laa am kataba dugante ko nag dogal na laa yàlla alayhi ci ñoom ak jala ala xafka laa sabahum kon tey mu buggal leen ci dunya ci àdduna de te fekkoon ni yàlla mayut Bani Nadir ñu nangoo génn Medina ko ñu rey leen waaw nañ defoon Banu Qurayza rek wala mu war nañ ci ñoom fi laaxira ci àllaaxira nag asaabu neeri mbugalam safara waaye rawa buñ gën la àllaaxira safara lañ jëm zalika loolee yaa noom ci taab si naka ñoom saa ko wuute nañu laa yàlla wala soo ko yonentam ñoo wuuteeg yàlla ak yonentam moo leen seet ci yooyu yëpp ba mu gis saa fi ko wuute namu laa yàlla fay na laa naka yàlla parce que nga xam ne parce que mu ngi lëmu rek maa xataatu ñun ñu nag kooku lu ko wasal wàcc na ba nga xamee ne yonent gaw na bañ a préfet nag ñu tëj ci seen parce que bañ a génn yonent ne te leen gor seen datti tàndarma yi ñoo gën a bëgg tàndarma ndax ñu génn te da leen lakk seen ji ci gàtt yi lenn ci ci nit ñi nag mais ndax lii du yàq gor datti tàndarma yi daal ak lakk ji ci gàtt yi daal defe nañ ne jaadu buur ne maa xataatum nu ngeen dagg ñun ñu ne ci daal moom datti tàndarma la aw xaras ci mois ay ci ngeen defal ko ay ma tam muy aji taxaw xalaal suuli ay ci datt seen te fii si laay aji naka la ci ndigalal yàlla de lépp lu ngeen def rek ba ne préfet man yàlla maa ko digle gendarme yi lu ngeen ci yaakaar ne da ngeen ko mën a defal jariñoo ko ngeen defal ko loolu daje naa sama ndigal lu ngeen ci yaakaar ne mënu leen koo jot ngeen yàq ko loolu daje naa sama ndigal de lu tax wala yëf si yàlla wala yëf si yàlla ngir na toroxal yàlla alfax dina ñuy fëri yàlla bëgg naa toroxal ñuy fëri ba joxe ndigal ñuy gor seen garab ya du lakk seen duggareel anoona wirango génne nañ leen ñu wàcc sa seen xalal ya xalal yooyu nag alal yi Bani Nadir yooyu mooy màng yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jagoo seen tool ya ci la daa dindi jullu sëtam ci la daa faje soxla yi ko war li ci gone gu war a am jabar ci Bani Haasim ak Bani Mutalib ak miskin yi jigéen yi war ci baatab yonent yëpp ci mangi Bani Nadir yooyu la ko yonent bi doon defe moom la yàlla wax naa wa ma afa Allah la delloo na ko yàlla ala rasuli ci yonent li mu ci gëj ñoom wa ma aw def tum te lokki mu den ale ci moom min xayrin ay fas wala ri kawi ci jaage ni gëléem alal bi nga xam ne yàlla jox na ko yonent bi xam ne man leen a wax ne yéen a takk seeni fas xare ko wala seeni gëléem walakin Allah la fi nekk yàlla yësali ci dana mu xiir ñu ci loo ay yonentam ala ma yestaaw ci ku mu toog wala yàlla xabinu ajaatul la mu ala kulli seen ci lépp lépp ma ne màng googu xaq nekk ci ñeel benn ci li yonent moo ko jagoo de sallallahu alayhi wa sallam moo tax de yonent jagoo woon maa ngi Bani Nadir de moo ko amee woon ca dundi dundab ay jigéenam ku ci ne dana ko jox dundab at lu may Aysata moom xam na ne ku wakil ci yàlla la moom rek la yonent daaw dañ ko dundab at ci ay jawaram gannaaw moom xamee alali Bani Nadir yooyu ci la daa denc loo ku ma am jabar ci ñoom bi nga xam ne moo la war a wutal jabar mooy sa kilifa ci la dafa lekk can ci la lay takkale jabar ba nga xam ne yonent ci génn naa dina nag Seydina Babacar xam ne ko de Ndey Fatima te ñëw laaj ko ne ko ba sa baay dee ku ko doon mu ne man du ne ko soo dee ku lay doon mu ne sama doom du ne ko kon nag xam bi ñoo ma gënal sama njëge ñaare njël cat moo ma gënal sama doom cat waaye daal yonent dafa waxoon ne dinaa ma askan lam jaay laa noonu ñu yonent bi ñu doon ak Sidina Aliyu ñëw laaj ko Sidina Omar ne leen xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
ba mu defee màng bi moo ko xamoon joxu ko woon kenn di ci def la nga xam ne moo ci war yàlla noonu na moo ko moom waaye jagowu ko yéen la ko doon jox ñu ci jógee Abubakar ne maa doon yonent di ko doxal na ko yonent ba doon doxale Abubakar dem na ma ne maa doon Abubakar mais ak yi ma ko xamee li Babakar doon def laa doon def léegi nag ñëw ngeen seen baat benn la leen ne naa leen jox seen donoy mbokk Aliou mi laaj wàllu jabaram ki nga xam ne mooy doomu yonent yow Abbas yaa ngi laaj sa wàllu ndax sa doomu mbokk la léegi nag na ko yonent doon doxale Babakar doon ko doxale ma doon ko doxale bu ngeen ko mënee doxale noonu moom ma bàyyi leen ko wax ci leen ko rek ngeen di ko doxale noonu su fekkee nag ñu mënu leen ko bay ci sama loxo man danaa leen ko fegal de ñu ne ko dox ñu ko mën nañ koo doxal ñoom war a mën a jox naa leen ko ñu teg ay fan rek pour ñoom ñaar benn bi ne dañuy layoo mu ne leen dootuma ci àtte fenn àtte lu may li ma ci xasoon àtte de su ngeen ko mënee yor di ko doxal na ko yonent bi doon doxale Babakar ak man yor leen ko su ngeen ko mënu delloo leen ma ko man ma fegal leen ko de alal jooju mooy alal li bani nabi jooju maa fa laaw la delloo na ko yàlla ala rasuli ci yonent bi alal xuraatu ko ci ñun dëkk yi li ci safra wàllu xuraa ak yam bon yëpp ay man ngi jóge woon na ko lillahi ñaan na yàlla wa rasuli yonent wali rasuli ak ñaan yonent ba ci xurba ak ñaan borom ndege ñaan ci bani Haasim wala taama adi ci dama ta ci wa mi tabile mu ta ci ci de mooy xam ne moo wéy jotaaw lan ta wala moo na ma kan mu boobu nga xam ne seen ko tedele do tedele yéen ko jagoo dafa jiri ci ko jagoo leen ko ci ko gat nag moom la ñu tedele xarakade dara ko na di bu mu nekk di yoola tam di ay lo kay ndox yaaw di leen doole moom ñu liñ ko ci yépp buñ ko def nag liñ mu ko xam ne ñu am doole ñoo koy moomante yéen ñu ko tëddee ay ñu yàlla ci kuma aata bi ñu jox leen ko parce que ñu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxu soo jàpp leen ko rek kuma naakum di tere na mu leen xam ci moom xam teew day leen rek te dëgg bi nag ay yoonam gàtt bangoo lépp lu yonent bi ci tee nangu leen yooyu moom mooy jëndi sariya yonent moom moo doon jëndi sariya lu mu wax atte la lu mu def atte la lépp luñ def ci kanamam mu xaral ko atte la ndax moom moo doon jëndi sariya moo tax leen nit laaj na saafe yi ne ko yàlla na ne maa faral naa ci daal di liggéey bayu dara lu muy jëlee naa dem ci alxuraan mu ne ko soo xamal ndax bañ naa rey ci kitaaba mu ne ko waaw mu ne ko loolu bu ko alxuraan waxee mu ne ko alxuraan wax ne wa maa aataakumu rasuulu faxuzuuhu wa maa nahaakum anhu fantahu ñu yonent dikkee nañ ca jàpp dum tere lañ ko bàyyi mu ne ko waaw mu ne ko yonent wax ne ba xoolee nag sama sunna ak sunna xulafaa wal arbaati ñi nga xam ne way digle lañ matt leen ko seeni bëye mu ne ko waaw mu ne ko Omar wax ne soo armal dañ naa lay ci dikkaatu de ñu yonent ne loo Omar xatte sunna la te yàlla ne ñu yonent digle lañ ci jàpp kon yàlla wax ne ay dara ji lu dara dagal na ba ko Omar waxee rek wattaqullaaha ragal leen yàlla inna Allaaha naka yàlla dina xaalu sakkin wala waaw bu ko mayee lil fuqaraa yi yéemal way ñàkk ña al muhaajiriina ña di way gàddaay allaziina ñaaña uxrijuu génne na leen min diyarihim ci kër seen wa amwaalihim ak ci seen yabtaguuna min fadlihi sàkku fadlan dana ñu laay ci yàlla wala waa ma ngërëm wala solo te ñu dimbale Allaaha ala wa rasuulahu ak yonentam ulaa'ika ñu la gaay mu ñoom asaabi ko ñoom di way dëgg ci seen gëm yàlla de ñëwal gaay nga xam ne dañoo ñàkk ba amatuñ dara ndax dañu leen a génne seen kër yi ca Makka ak seen xaram yëpp ñu wàcc ko fa gàddaay ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di bëgg Yàlla ak Yonentam di dimbale Yàlla ak Yonentam di sàkku ngërëmal Yàlla ak Yonentam ñooñu gaay ñooy saabiquuna de muhaajiriin nangoo
yàlla ne yéem leen wala fii na ak ñaaña saboo wàcc nañu daara kër ci Madina wala maanaam tamit nañ gëm yàlla ñun xam li ñu gën dëkk seen it bono dañuy topp mën a xaajal ak kadaana mu ngi leen jëm ci ñoom wala ay jigéen a fekk ci ñi ci góor yi ci xotteen xaajatan kañaan li maa woo doo dara joxe na leen ko wala ci loolu te danañu xëbal ala am ci diin ci bopp seen wala kaana bi nekk na diin ci ñoom xasaaw suñu xaajale waaye ak gaal nga xam ne itam ñoo tabaxoon Madina ñooy lan saa te ñun lañ gëm yàlla topp nañ ñu gàddaay dëkk ci leen te xamuñ kañaan ci seen xol te ñoom dañuy xëbal seen mbokk ci seen bopp maanaam ci kër ko juree sax ñoom am nañ soxla ba ñooñu yàlla leen fegal waaw seen kërëg bakkan moom ñu ko fegal leen na ko soon ci kërëg bakkanam wulaay dañoo la jaam ñoo am góor ñoo am fegal laay daa ngi tagg muhaajiriin ak lansaar nelaw njëkk yi mooy nelaw muhaajiriin nelaw ñaareel yi mooy nelaw lansaar rek yonent daa wax ne lawlal hijratu lakuntum min lansaar su taxutoon li ma gàddaay kon man kenn ci lansaar la nga xam ne booy na boppam ci lansaar su taxutoon li mbokk ci muhaajiriin te hadis bi woy na it ne muhaajiriin ñoo gën lansaar ndax yonent bokk waaw daal dëgg-dëgg moo gën waaw fa nga xam ne tey nar kon na saa bokk rek ci la ay jooju la Abu Bakar te lansaar ba yonent génne àddina te lansaar ba ñu ca Saqifatu Bani Saa'ida ne minna amiirun wa minkum amiirun ne muhaajiriin dañu am seen buur lansaar am seen buur waaye yonent rek mooy nekk seen kilifa ñoom ñëpp waaye léegi wala yonent jóge na fi na muhaajiriin am seen buur ñoom lansaar ñu am seen buur gis naa waaw kan leen buur bi kenn rek lay doon te ci muhaajiriin lay bokk te loolu yàlla wax ñu ne loolu fu ko yàlla waxee ñu jàng laaya ji ne leen yàlla wax na ne muhaajiriin ñooy saalihuuna ñu ne waaw mu ne yàlla wax na ca saaru Baraat ne wakuunu ma'a saalihiina ñu gën lansaar yàlla jox na leen ndigal ne na ngeen ànd ak saalihiina maanaam topp leen leen saalihiina lañ wax ñaan liggéey yéen wala yéen lañ wax ñaan yéen ànd ak saalihiina ay ñu ànd ak saalihiina mu ne leen bon ak buur bi benn rek lay doon te ci muhaajiriin lay doon léegi daal seet leen ñaari gaay yi nga xam ne wóor na ma ne yonent ñu ngi génn àddina gërëm na leen Omar ibn Khattab ñi ak Abu Ubayda ibn Jarrah amiirul ummati xam leen ci ñaar ñu ko leen jaayante moom rek muy seen buur bi Omar ne la Babakar wax lépp loolu rek ma ci toog wala yàlla xam na ne ñu taxawal ma tagg sama baax te du ma dem safara moo ma gënal may jiite mbooloo moo xam ne ko def bukk laa dina moo tax ma daal di ne waaw ku am yett jikko yi rek na ma wax waaw ku mën a yett jikko yi ci Alxuraan wax ne saaba si yonent la yàqul saa yi ñaar ñi nga xam ne yàlla sama ñu ñetteel saa yi seen yi sama saa yi mu nekk xalifa yonent rek wala doon alam bi wala faal bi xafaafatum am na taw bi yu bari yàlla yu bari yu dem saa def te yàlla melal leen nelaw yi benn ba mooy yonent dafa amoon gan jaamu reer moo kenn ci saaba yi ci lan saa ne ko yóbbul gan bi nga fanaanal ma ko ba ëllëg ah yóbbu ñu ci këram fekk bi amoon ci kër ci suuf jàmm rek la ñu ñëw ne dafa ñu ci jox ci gan kat nelaw law xarit ay nelaw ñu ko defee reer bi ñu ko taalee ay lamb ñu yokk ñu doxo ma yow moom ñu war na ñu nekk moom te suñu nekk ci bàyyi boobu nekk moom rek ndax nekk la tuur ndax ñu nelaw loo ko rek dañ nelaw ci tàngeer ba dem rek la tuur waaw toog ak moom di waxtaan moom di yor benn loxo ko génnee te ci guñ ba tàngeer yàlla ba mu jaare ba suba mu kay ci yéen sa reer ba yàlla ñeem na sa jëm ci nga jëm ci nga ak sa gànga laay wàcc la ci yéen de mooy laay ji yooyu dina ram ci wala taan ñum xafaatatum arek tamboo nit mar na ba nga xam ne nii ñaar sa ñetti ne mbokkam dimbale ma ci lu wana mu dem paraat nga amoon ko ak ndox dañu indee mu ne ko mar wi jàppe ci man day woo xam ne xam naa ne su ma naanam danaa dee waaye ci sama wala day moom gën a mar demal nga jox ko koy mu wéy ci kooka
kooku ne ma ne ci la gis ma wala ma gën a mar bu wéy ca kooku ne ko ci la gis ma wala ma gën a mar ba muy juróom-ñaar maa fi ci mujj nga fekk mu dee mu wàññee ko ca ca topp fekk mu dee mu wàññee ku ca ca topp ba ca ku jëkk te ñoom ñëpp jeex nañ kenn naanu ca ndox ma ñoom la yàlla wax naa wóyoo ci ñoom danañ ñëppal xanaa am sa kii bopp teem wala kanam leen nekk ñoom ko dafa seen aajo ñoom seen aajo mbokk la ñuy jiital ci seen aajo bopp lu ñu aajo rek ñooñu ñooy saaba yonent ba sallallahu alayhi wa sallam woon yoo xaa bu mutaleen na ko xanaa si rek bakkanam walaay dañoo la jaay ñoom xamu si wala ñoo la jaay la jaay ñoom xamu si wala ñoo la jaay kàqe albarki dafa naan maaruful kàqe ne ko waaw yéen lu ngeen di tuddee dëddu àddina mu ne ko ñun suñ ñàkkee muñ suñ xamee sant mu ne loolu gën a dëddu àddina mu ne ko waaw mu ne ko suñ xaji dëkk de noonu lañ mel suñ xamee suñ ñàkkee muñ suñ xamee sant yàlla yéen a suñ xaji dëkk doon ma kaama mu ne ko luy ngir ma ban mu ne ko ñun suñ ñàkkee muñ suñ xamee xëfal suñ mbokk ci suñ mbokk rek suñ xamee dara bàyyi ko suñ mbokk ci suñ mbokk wala nii nag jaayoo di ko ñu leen bàyyi yéen njëkk naa seet ci tudd na mu ajil naa ngam saar daañu baax ñaa ngoo kaasa koona da wala naa ngoo kenn mën a su leen a jot yenoon dina ne ku joxe woon lu day ni jëbalu ut ci wurus ku kaamoon di ko sadaxe woon jeexit di jot seen benn saa suñ sadaxe ñoom wala seen mut wala genn wala muut waaye itam daañu ñëw seen gannaaw itam bëgg itam yàlla yàqul na danañ wax rabbana yow borom sunu est-ce que yàlla nga baal la naa ñaanu wala ñu ko wàññi am ñaar ay mbokk suñu xale suñu ñaan sabako naa gis ñu ñu ñaan ci yàlla wala te yàlla bu def ci ko lu naa ci xol sunu gën lan bañeel ñu ci ñaan amono gëm nañu de rabbana yow borom sunu ci naka naka yow rawu nga ñu ñëre di nga ray ma ñu jëram nga def ñooñu itam ku dikk ci dëkk yi gëm yàlla tey ñaanal ña jiitu woon ci gëm yàlla ñooñu itam bokk nañ ca gaa yi nga xam ne yàlla fekk na leen def yéem na leen alam tara ndax ci la dina leen dinañ jëm ci ñaaña naa fekk nañu moo xanaa ñu seetlu xabaar yi ñu xadoon ak i saaba yàqooloon dañu wax li fa ñu ñaar ay mbokk benn dina ñaaña ko faral dinañ ñaaña ci kaw ci yow ñu wax seen mbokk yow ne naa leen day nox rek ndem génneef na leen dana ko jama wallaahi dana mu génn maa ko moom ak yéen ñu wax seen mbokk yi defaye naa leen seen yéen ci génn ngir ne ñun dama ñu jaay fa ñun ñu génn ànd ak yéen wala ñu ko wa topp ci nu fii kum ci ak wàcc feen axalam kenn abalam dafet ñun daal yonent luñ ko topp nag luñ ko topp ci wàcc leen yéen seetaan yéen suñuy xarit wayin koosil kum dem xareef naa yéen nan ko wax na ko wallaahi dana ñu dimbale leen de ci yonent bi xare yéen sax ñu dañ leen dimbale wallaahi yàlla kat yesaru dana mu seere ci ñoom naka ñoom la kaa ñu mën a way nar lañu léegi nga koy joo dem génne sa leen laa yaxoy yoona génn ci ñu maamal lañ ñoom wala ñu kootiloo ñam xareef naa ñoom laa yam suganum dimbale ci leen wala in nafaroom doonte dimbale woon nañ leen léegi wallu na danañu ñëngale ndax baaraka naa leen ñu di way daw suma raxay dana dafa jëmu tere leen ñu wale naa feq yi na nañ ñu yenoon to génne yowar yi ñu génn ànd ak ñoom suñ yenoon sa xare ñoom daa leen dimbale yàlla ne dañuy fen suñ leen génnee suñ génn ànd ak ñoom suñ xare ñoom duñ leen dimbale suñ leen dimbale woon it dañuy daw rek jooju laa boo xamal ne yàlla xam na lu ñàkk te lu ñàkk loola soxna moom la ca xew lépp xam na ko suñ xare woon ak yéen duñ leen dimbale xanaa bon dimbale ak ñàkk la suñ leen dimbale woon itam daañu daw lu xamut yàlla xam na ko bindee xam-xam mi ngi rek te xam loo am ak la dox ci diggante yi loo xam waaye lu ñàkk yàlla moom xam na lu ñàkk xamut te du xam su xamoon la ca xew ci xam na ko rek te xam-xam boobu la génnee ne seen ndimbal li du dëgg duñ leen dimbale mukk booga ndimbal la xadam la te
leen dimbale xool itam danañ daw yàlla xam nga lu nekk ci biir ak ñàkk rek daa am ku mooy yéen est-ce que du yéen a gën a toog rabatam ci ragal bi góor yi ci xol leen ñoo laay ci yàlla naa fekk ñu muy ragale ci gëm yàlla boo gën a tat nam ragale yàlla daal di gën a daanoo ngir naka ñoom xamuñ lañ laa wax wala ñoom dégg ci naa fekk nag du dégg ko am mukk fu ko yàlla tudd ne du dégg dégg foo fekk naa fekk ab ragal lay doon daa yu xaar bi dana kum xale ci ñëw yéen xale ci ñëw yéen jam ñaan di ñu jooy booloo ñoom yow duñ booloo di mukk xale jullit ñi laa de xolam ndara nit ñi ñooy nekk ci dëkk moisala ci di tata ak waraay ñu dul ñu ci gannaaw bi lawale baasuum xale seen bàyyiwum digal leen sa di ñu tàmbale ndax ci buum da nga jot leen jam ñaan di way booloo waxulu bu mu fekkoon seen sa taala dafa fan ci koo leen naa fekk foo leen gis ngay mel ni da ngay mel ni mbooloo lañ mel ni ñoo am mel ni jubóo lañ dañ fekk na ay noonu lañ ci seen biir de daal di gërëm ne daanaka di sax dina ko ñoom xaw ma nit lañ laa ñoom tamit ñu ne melaw yi yoo gis ci alxuraan rek mu ngay jiri sa maanaam ci lenn ci biir de ñu bëri ci jiri ñi daanaka melaw yooyu de dafa sëriñ de dina melaw seen naka melaw ñoo ñu xam ni way nekk lañ ci jëkk seen xarit yoon ci la jege ñoo ñu ñaale doon ca bala ñooy am de waaw xaw ma dañu war a am riim waaw mu dem nit kenn de dañoo ñoom mos nañu mbugal wala mu wax ci ñoom ak mbugal ay mu daal di métti de ñoo xeebaru makkaayam dañoo ñu xalam nañ leen ca bala ñoom it duñu ko pare dañ leen gaawatee yàlla yooyu jéegati seen melo kama sali seetaan yi naka melaw seetaan la ci xaala ba mu waxee dindil saani ñeel xeebar pour waaw dindil ma bala maa kafara ba mu jullee xaaral mu wax indi naka man bëri na aji dañ la ma min ka ci yow indi rek naka man axaaru dana ma ragal laa yàlla rabal alamin ak yaay moom liggéey fa kaanata nag ak ba taw ma ak mu teena na ma naka ñoom ci naari way naka lañ ca safara ay léegi di ñaari liggéey yooyu laa léeb la ci nelaw saytaane ak jéefar ñu ne saytaane suñu ràññal la laay jublu ak jéefar bu ñu ràññal saytaane si nga ràññal fi mooy saytaane si tudd Labiyal la saytaane si tudd xéefar bi mooy Bartiisa ab nga beloon boo xam ne jaamu katab yàlla la woon ñu jaaw na ci dëkk nekk ci jàngoom di jaamu yàlla saytaane si ñu wax Labiyal daf ko ma sa beloon ba yàqal ko xéefar loo ko de nam ko yàqale seytaane sa dafa dem ca buurab dëkk ba normal doomam bu jigéen ju rafet jëm gënoon a soppi ci doomam ci ne jàpp ko mu daal di soppeeku melaw nit daal di ñëw ca buur ba ne ko labbe ba ci jàngu bi ku nangu ñaan la soo ko yóbboo sa doom ji rek dana la ko fajal buur ba daal di indi doom jigéen ja yëbbal ko labbe ba ne ko fajal ma sama doom ah sëriñ ba nangu seytaane la di ndërmal ndaw ba di ko xawee ci kanam labbe ba di ca xolam labbe ba itam di ko xëy ca ndaw ba ba mu bëgg ko daal di booloo moom rek mu daal di yëmb doom ba mu ëmbee dem xam ne biir la rek seytaane sax tey ñu ko ne ko jaamu katam yàlla bu day ni yow sëriñ bu day ni yow ak lépp la dégg ñu dégg na joxe nga biir loolu daal nga rey ko bu dee waa nga bari yàlla moo gën rey ko bu daal di rey ndaw ko ndax te gannaaw jàngu ba suul ko fa seytaane mi daal di ñëw ci buur bi ne ko laajal labbe bi sa doom bi ko jébbaloon pour mu fajal la ko mu ñëw laaj ko ne ko ana sama doom bi ma doon fajlu mu ne ko li ko xam noonu rey na ko seytaane sa daal di ñëw ca buur ba ne ko li ko xam noonu reyu ko ne moom ñi moo ko rey daf ko biiral lu ci ñu yëg ko mu rey ko ba même baal na ca barab sàngam buur ba daal di tuddi doom jawal ko doon way nii fekk nekk ci biir la buur ba daal di jàpp labbe ba jënd ko ñëw salaf ko fekk ko ci bant diggante ba waxtu noonu lañ daa def suñu bëgg a rey fekk ko fa ay fan fekk wala dañ ko faral di nag day daana fa feeñu ko ah ne ko léegi day yaa ngi ci fitna dina ci mën a génne nag mooy nga si jóotal ma rek soo ma si jóotalee day man ma kat li la ci lii nga nekk mu daal di si jóotal feetaane fa rek boole naa
bakkan yëpp def na leen jaaloo na rey na bakkan di jootal na ku dul yàlla de moom la yàlla nag li naa ci xaaral ba waxee saytaane la di insaani ñeent nit gën a ko ukkur jullit ma wala ma kafara ukkur jullit waaw nga xam ne jullit ku dul yàlla kéefar la wala ma kafara ba mu jullee wala mu wax ne indi na ka man béy ma ñu dañ la muñ ko ceew indi na ka man a xaw dina ma rek ndaay wala bara lu kay moom bu dee parce que dafa nekk en tout cas ak mu seen ñoom ñaar moo saytaane ba yëpp am na ma naka ñoom ñu ne nekk rek ci sawar xarit yi ñu ngi ci sawar waxtaan bi rek dafa rafetlu ñu mooy say wala tool yi ren nit ñi ñanam ci xaaj lañ jëmm ci texe nga fal mbubbam texe jëmm ci texaar yi nga fal mbubbam texaar yi ak jëmm ci texaar yi nga fal mbubbam texe ak jëmm ci texe fal mbubbam texaar yi ñanam lañ bu dëkk bii mooy jullit bu gëm yàlla day topp yàlla dégg nga xam ne mbubbam texe la ko lool mooy gëm yàlla di topp yàlla te texe la ko yàlla bindee woon itam ca asal texe bi tam mbubbam texe bi mooy ci digg ci kéemal ci yéemal bi mooy yàlla la dee texe bi na mbubbam texe bi la sol nit gën a texe nag te sol mbubbam texe bi mooy ku njëriñ beneen di yéefar gannaaw ba mu tuub waxtu wam doon yéefar li ngi sol mbubbam texe bi dafa texe ci texe la fa soo jëm safaan ba mooy koo xam ne ñu ngi jullit kon mbubbam texe ci saabu te dafa fa soo texe bi ci fas yi saa yi comme que tey di jaamu yàlla ak xanaa ma ñu baara ma dayoo ñu nga sol mbubbam texe ci saabu te yàgg ci texe rek lañ fa fa jëm yàlla na la woon gàllankoor yaa ayyuhaa allaziina aamanuu yéen jàng sama Alxuraan ittaqullaaha ragal leen yàlla wal tanzur nafsun bépp bakkan maa qaddamat lu mu jiiróo doon ñu bari ñu ne ku nekk na seet lu mu dawal pour ëllëgëm wattaqullaaha ragal leen yàlla inna Allaaha naka yàlla xabiirun aja xam ndaw bi maa ta'maluun da ngeen jëf rek yéen dafa doon laaj waaw sala aw nit ñu ñàkk ñu bokk ci mu bar ñoo ko seet yoon de nam gis wàññi ko nekk ci ñoom ak rafetlu waaw mu daal di xar kanamam daal di ñëkk moom ñoo dafa daal di rafetlam mun a ragal leen yàlla te watandi ko dem safara di leen xaritu safara lu waaye am indi ñu safara te loolu nekk ci wér nag xar kanam yéen su daal di jaar nag mbaa mu daal di leen ko séddale wattaqullah ragal leen yàlla yéen daanaka yàlla xam naa xam na mu naa dama la ngeen def ko wala takunu bu leen nekk kër si la kam ñaan na soo bëri nañu daa toppal yàlla fa am taawum tam fàttaloo leen du may bokk seen yàlla yi fàttaloo leen seen bopp ba jiitaluñ wenn yi ñëwal seen bopp loolu mooy fàtte sa bopp walaay dañu ne la gaaw ñëwal fàtte ko ñoom dañu leen génn topp yàlla laa est-ce que yéen moo ci asaabul jannati asaabu ñeeri waroon safara waa asaabul jannati waroon aljanna asaabul jannati waroon aljanna hum ñoom alfaa'izuna ñoom di way taxe laa moo ba nga xam ne Jibril jàng na alquran ba ci boobu dafa jël mbagam waaw def ko ci boppam de yéen ci tam ba mu koy jàng dafa jël loxoom teg ci boppam loxoom ba joroon koo xam ne Jibril ne yàlla génn na ne koo xam ne jël nga sa loxoom ba yor teg ko ci sa bopp ba jàng dana alquran wala ñu jàng ko fi yow ba mu jaar yàlla génn na ne dana saafara ci sa yaram képp jàngoo du dee waaye du ma jàngoo lawan sama doon te wasal nanu xaaral Qur'an bi daal Qur'an xaaral jamono ci bëj la raay ko ko tay gis ko xaaral am na ci wax yàlla bu ko ko am bi mu aji xote bu mu xote ci laay ngi ragal yàlla de laay yéen koy dégg te jëlee ata saggan waaye su fekkoon ni aw dog moo dégg Alquran ñi ngeen koy dégg yéen doomu aadama yi dëgër la nii kon nag dañoo mën a xotteeku mbokk pour fu nga ragal yàlla de ba ci këram daal yooyu yéen nabri ba dana mun def koy naa si ñeen ñu la alawum boo ñoom te tafakkar nañu xalam yàlla ngeen di léegal loolu ndax yéen itam ngeen xalam ba xam ne waaw bu ngeen di jàng Alquran ji war ngeen a jàpp dana ngeen jooy te bu ngeen mën a jooy ngeen jooy woo moom laa mooy yàlla lépp yàlla mi nga xam ne daal laa déglu mooy jàmm ci dëkk yi laa dara moom aalimul xaybi mooy aji xaw a faddu wa saharati ak teew woo moom rahmaan moom a aji xewal mi ndaw lépp ci àdduna rahim moom a aji xewal mi ndaw ci àllaaxira woo moom laa mooy yàlla lépp yàlla mi nga xam ne daal laa déglu mooy jàmm ci dëkk yi laa dara moom
almaliku kay góor alquddus kay aji sell jëmmam sell na amul genn wàññeeku meloom sell na amul genn wàññeeku jëfam sell na amul genn wàññeeku rek assalaamu moo may boromam mucc ci mboolem wàññeeku yàlla jëmmam mucc na jëfam mucc na meloom mucc na jëf yi ci tambi ci wàññeeku yëpp wàññeeku la ca xaq jàmba waaye mat la ci wàllu yàlla rek wàññeeku bu xam ci mbindeef yi mat la ci yàlla rek lu tax yàlla dogalam na caafal na jaam bi dana def lii lum bon bon daal jaam ba def ko moo di mat ci yàlla ndax mooy lam na mën xam su fekkee lam na mën xamut moom moo wàññeeku kon nag waaw jaam bi moo wàññeeku waaye yàlla moom mat na rek al mu'minu moo di aji dëggal ay yonentam ci mujjiza al muhayminu mooy aji seeru dara nëbbu ko al hafizu mooy aji dëgër al jabbaaru mooy aji mbaru ci mbindeefam rek al mutakabbir mooy aji rëy yàlla ay ci rëy nëna rëy waaw sama lambaay la waaw màgg sama njëg la pour kenn ka coow Muhammad ma tàngile ci jaanu wala du ma la faay de subhanallah tudd na ma yàlla amma yi koy gën a leen bokkaale ko rek woo moom daaw mooy yàlla am xaale ko mooy aji bind bi léegi ab bàyyi mooy aji soxla leen ñu tukkee di ñàkk ak mu koy mooy aji amal leen dara ñëw ne ko def maa wut yàlla sama ay war a def mooy juróom-ñeent yàlla yoon ne ko ko ak aljanna war nañu ñaan la sa duut na ko xam leen ñeen ko ma sama wax da nekk ci asamaan juróom yàlla wala ci juróom yàlla woo moom buur ala ci moom ay aji la ala ci mooy aji kala ci ñettee doon def suratul hasri saaru fang madaniyatun ko jóg madina la arbaan ñaan la waxe frona nit ayatan ci kaabe bismillah rahmaan ci ci rahmaan ka ya ñu la ñu ci aduna ay ñu dara ay ñu la ci ala tafaari lay ma sawaadi wa fi larli saaru ko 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 wasal wàcc na ci xare bani Qurayza ak bani Nadir yonent ba ko waa Makka génnee Makka mu gàddaay dem Medina dafa fekk yahudi bani Qurayza